xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee ba am nga jàmm rek. waaw sant Baye Xaal. waaw ñu ngi ziar de. li nga def nii moom bëgg naa ci torop. waaw. ndax xam nga jox mag rendez-vous. waaw mu respecté ko comme ni nga ko respecté te waxtu yi xam nga dafa gaaw. waaw ma ne la boo ndogoo rek ñëw nga dogu rek bàyyi sa yitte bi yëpp ñëw. waaw macha allah loolu moom naa ci kontaan. waaw ndax xam nga sax ndooy loolu boo gisee mu am. daanaka nit mag muy utab liggéey. boo mënee fanaan fan la jox rendez-vous sax def ko. parce que jamono neexul. dëgg la ba noppi. damaa gëj a liggéey nag. gëj na maa liggéey de. waaw ba ma gëjee liggéey. yàgg na kenn mënu laa wax ñaata at la. mbaa kon rythme bi fii di nga ko attan. lu mu doon rek naa ko antan. dina baax waaw. waaw baax na vu que boss bi déggante nañ. waaw te expliqué na ma tamit aussi lu bëri ci yow. waaw comme ni ma la ko waxee woon. mais nag fii liggéey bi. waaw liggéey restauration lu ma la waxoon rek. dafa am ay sart yu muy laaj. gis nga ne fii am na restaurant. en plus gis nga fii ma la dugal fii nga ma fekk si biir. waaw man jaax na ma nag lii moom pharmacie la am lu mu doon. déedéet du pharmacie fii liñ fi nekk yëpp mën nga ko utiliser yow. waaw wan kay waxoon naa ko sama njaboot gi kay waxoon naa leen ko de nee naa leen na ma déggee. am na fa lu ne de. parce que gis nga ne am nañu boutique fii nii. waaw en plus am nañu restaurant ci wet bi. waaw te boutique bi ak restaurant bi yëpp benn la. waaw Alpha et Omega Isa Bazar Shop. waaw te en plus am nañu GP mais GP bi nag stockage bi mu ngi nekk fële ci biir yow ci Mengen. waaw mais xam fii dafa liggéey bi dafa am ay charge. waaw tey gis nga kii nga gis sama gannaaw nii fii Alassane muy liggéey. waaw moom lépp lu concerné bagage yi nekk fii. waaw moom moo ko géré. man gérante kese la maa ni ci kaw dina si suuf di déroulé di xool employé seen liggéey. te yow nag aussi liggéey bi ñu lay doyee. waaw dafa am lu mu laaj. parce que xam la moo tax. waaw tey mën nga fi gis nit boo xam mën nga fi gis nit bu la xam. waaw mën nga fi gis aussi koo xamante ne ni bëggul ku wax ne ñëw na place tel. waaw li mu njëkk a laaj maandu ci la bokk. loolu jikkoy fena. loolu jikkoy fena te mag du ko def. merci beaucoup beneen man. nga baal ma sax yàlla bu la yàlla dog. dëgg la man ba ma dalee garde yàgg na. jamonoy Senghor. manu la ne njëkk a embarqué. ma daal di dugg Ziguinchor. ba ma jógee Ziguinchor garde fi juróom-ñaari at ñu dugal ma Sédhiou. ma jógee Sédhiou jóge fa dem Vélingara. jóge Vélingara dem Waru Soogi jóge Waru Soogi dem Matam. waaw ba ma dalee garde léegi yàgg na. waaw baax na waaw na seen xel dal. mais soo gisee ma lay wax loolu. waaw bugguma ñu dem ba si biir. waaw ak réccu di si am ñu ne waroon ngeen jël xale parce que liggéeyul xale la. waaw te patron bi fi nekk fii nii. waaw dafa tabe. saa moom addina bi yëpp xam nañ. waaw liggéey ko boo ko respecté. waaw gis nga 200 000 yi ngay ñiñ la fay ba tax nga kontaan nii. sa wax ñeent fukki junni. waaw waaw kañ lañ may fay. déedéet fii moom pour dire vrai sa salaire du tardé. waaw baax na mais vu que ngay respecté sa liggéey. waaw respecté heure. waaw teel a ñëw. waaw def li ngay war a def. waaw maandu bañ a dugg ci ay problème ay détails. jàmbur neel jikkoy fen rek. neel jikkoy fen rek. non xam nga sama kilifa nga moo tax yenn kàddu yi. du ma déedéet waxal rek xam naa. wallahi du ma gëmmentu. maa doon nelaw man na maa toog ñaari weer du ma nelaw. gëmm bët du ma ko def. wallahi du ma nelaw man na maa toog fukki fan ak juróom yoo xam ne damay xulli bu ñëpp di nelaw du ma nelaw.
baax na garde rek lañu man xaalisu ngénte sax sama xaalisu ngénte sax garde naas la déet waay na seen xel dal yàpp yi fi ñu koy yàpp yi fi waaw dibiteri bi moo Yàpp, nekk nii si biti waaw yàpp yi fi ñu koy fast food am na fi ay poulet Waaw. même poisson braisé y a tout ici daal y a tout waaw ci kaw am nañ salon VIP boo xamante ne tey ku ñëwoon di la laaj ne la dafa bëgg anniversaire wala soit ay réunion de famille lu mu mën a doon rek waaw am nañ salon ci kaw kon après bu ñu demee bu ñu noppee dañuy dem ci kaw nga dinaa la wan lépp waaw kay waaw nga waaw gis ma def visite technique nga def visite technique Waaw. mais boo respecté heure bi respecté liggéey bi Waaw. di déglu consigne yi ma lay jox Waaw. ak boss bi waaw sa salaire mën na dem ba 400 la ilaha illallah non du caaxaan de tax parce que man su ma la waxoon li ma fiy fayeeku rek nga defee ne amul te ndëk gis naa ne bi ma la fekkee sa kër lii nga sol benn melo bi te biñ fiy ñëw moom nga solaat waaw moo tax dañ la préparer benn tenue boo xamante ne Waaw. moom ngay sol waaw ñaari tenue lay nekk waaw boo solee bi 2 jours sol bi 2 jours waaw te tenue yi ñu la jox yow boo ko gisee en personne di nga xam ne ñun valoriser nañ valoriser nañu ko parce que alpha et oméga moom innovation la ñu woote ah lii du ñëw mukk waa nekkul tëni xale rek non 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 Waaw, non waaw. Alsane jox ma kii tenue pa bi ma yéen xool. daal Mhm, lépp lu sénégalais yi daj ci tubaab yi mhm. luñ dajal tubaab yi ak naari rek bay boo ngeen daj ko ci man ah te xam ne bu soobee yàlla jàmbaar ngeen ko seexal ah yaa ngi wax rek góor gi. wallahi Alsane loo wax si suñu gan bi waaw waaw kay jërëjëf mu ngi noonu nag xanaa rek maa xamoon dañ may nduru ko xoromu nag di feet waaw ah lii xanaa pour korite gi la déedéet li suñuy tenue la ah tenue la waaw 3 pièces la quoi xam nga innovation moom boo koy def Waaw. restauration boo si wootee liggéey gis nga ah li lay garder moom ngay garder góor gi dama mel ni da nga kontaan de déedéet sax fii xanaa du faral di am ay sàcc de xanaa nag ah baa du am sàcc xam nga du si ñàkk de ah bu ma jàppalam sàcc baa doole ma ndaxaat góor gi yow looy xalaat maanaam pour war a dàq waaw waaw boo waree dàqob sàcc ci gërëm bu bay ba mais Alsane paa bi ko xorom la muy nuru quoi restaurant bi nag am nañ gan quoi gërëm bu la waaw Tàllalal. naa ko tàllal talalal ah di lay garder non góor gi daal ah di lay sol mais du boobu rek Ah? xanaa gisoo 3/4 biñ la defal lii ku daa mi ne lii xanaa ordinateur yi la waa Isa Bazar nag ah waaw dañu am ay machines yoo xamante ne sax dañ ci siy liggéey ah maanaam ay maillot de football sax dañ koy dañ def koy defar waaw alpha et oméga xanaa yaayam la tuddee kii bi non non lii Mam Seydi lañ ko tuddi moo waral alpha et oméga Oméga, bi waaw, boo waaw. xoolee design bi nii Waaw. yaa ngi gis noir blanc waaw loolu ñaari kaala yi la quoi lii ris na de waaw Macha nga Allah. caaya 3/4 biñ la ci defal waaw waaw lii kay car rapide la kay lii kay waxoon na beneen bi nag du boobu trois rek car waaye lii 4 car la beneen bi nag day Waaw. concerné mooy fii ñu nekk nii lii lay garder lii du julli tax koo jóg li mooy Isa Bazar bi quoi ah yàlla ñëw na lii la la Isa Bazar shop ah mooy kii bi maanaam mooy boutique biñ nekk ah nii bitig bi waaw ah Mooy mooy drapeau jaay. Sénégal bi xanaa mooy kii waaw États-Unis xam nga bagage yi fiy jóge yëpp nag waaw États-Unis Lay lay fi jóge. nekk États-Unis lay jóge macha allah tey nit bu soxlaa benn produit boo xamante ne nii daf koy utiliser bu xamante ne États-Unis la nekkoon di ko utiliser bu ñëwee Waaw. fii Sénégal mën na ko Waaw. fi am yii yëpp yaay borom moom lay garder yii yëpp moom ngay garder góor gi lii de xanaa Sénégal mu ngi fee doog a am nag non waaw c'était la di première garder rek slap, ah di garder ñu lay jox ay garab bu ba alpha et oméga rek nga ko mën a amee la illallah ah waaw baax na léegi léegi na dañuy sa xel dal na sa xel dal non non defal naa ko defal naa ko da ngay bàyyi ñaari ngay jël waaw mais lem ko bul ko def nii parce que xam nga lu tax ñu jox la li waaw accueil bii nga war a def ak client yi bu ñu dafiy ñëwee- faral di ñëw client yi ah ak kii accueil ak maanaam kay comme client bi buy ñëw dañu waaw bëgg waaw nit ñi waaw ni ñu koy joxe cër accueillir leen Baax jox na. leen cër xam nga Baax na am kon. petit sourire boo xam te ne da nga koy def ak ñoom baax na jërëjëf waaw bu ko defee dinañ am attache chaque jour daal dinañ bëgg di ñëw si restaurant bi incha allahu rabbi di nga gën a yombal suñu liggéey incha allahu rabbi te xam naa ni yow balaa nga fiy def 2 mois waaw boss bi mën na la yokkal quoi jërëjëf ni ma la gisee ni dinaa leen liggéeyal jàppale la ci lem du ma nelaw man xaw ma nelaw waaw moom de garde corps de nelaw lay def garde gis nga garde corps li gën a baax ci garde corps mooy Mhm. garde corps da ngay maandoo
ah surtout waaw loolu da ngay mandu ba ba pare pare bañ a bëri problème mi ngi aussi noonu lemal parce que xam nga restaurant waaw. nit yi jikko yi yamul déedéet donc jikko boo fi mën a fekk rek nga muñ adapté wu ci alpha omega lay xewee waaw